dal leen jàmm seen taxaw seetlu ñëwati na ginnaaw bañ defee tuuti net li gën a fës ñu baaxee leen ko yéen ami internet Dakar Live dañ koy tàmbalee coow li amoon foofee ci université Cheikh Anta Diop ci diggante étudiant Kikendo yeeg ñi nga xam ne ñoo bokk ci Ndefleng diggante séeréer yeeg joolaa yi di doon rayante foofee ci université Cheikh Anta Diop te dara waru ko woon lu ab politique mbir moomu nag boo xoolee amoon na ko ci ñàkk bakkanam ginnaaw ay blessé yi ko xam ne moom moo ko yóbbu woon loolu nga xam ne moo ñàkk bakkanam foofee ci ñaanal yàlla xare ko àjjana ci mbir moomu sax moo tax ñi nga xam ne ñoo jiite université bi ñu ngi wax ne dañuy tëj nag li nga xam ne mooy campus social bi waaye tamit lépp loo xam ne rek ci ay amical boo mootu dañ koy aje gumba ci kanam ndax nag mbir moomu noonu nekk na loo xam ne dafa daw yaram lool ginnaaw ki nga xam ne mooy Ousseynou Diémé da ñàkk bakkanam ci coow li doxoon foofu noonu te ñu ngi xamal ne beneen information moom depuis 2015 sax la génn foofu fi nga xam ne mooy université Cheikh Anta Diop mu nekk nag loo xam ne ràññee nañ ko fa lool ay étudiants yoo xam ne dañuy génn ci université bi bokk ci ay amical nekk foofu noonu saa su nekk mu nekk nag loo xam ne fu mu ne nii ñëpp ñu ngi ciy jëlee ab jàngat ci diggante boobu xam ne xeex boobu xewoon foofu ci université Cheikh Anta Diop ci diggante étudiant Kikendo yi ak ñi nga xam ne ñoo fare ci Ndefleng mu nekkoon nag loo xam ne kenn rafetlu ko boobu ba tey ñuy ñaanal yàlla ki nga xam ne nag moo ci ñàkk bakkanam yàlla xare ko àjjana firdawsi bu ñu jógee ci loolu nañu waxtaanee nag li nga xam ne moo nekk koor gi gis nañ ne démb ci jour bi njëkk ci koor gi télé yi commencé nañ def seen émission yi comme ni ñu ko defee weer bu nekk rek démb gis nañ foofee ca TFM waaye gis Walfadjri gis Sen TV ak yeneen télé lu ci mel ni nag lu mel ni Sen TV gis nañ Farba Senghor moom démb dafa tiir ci ki nga xam ne mooy Sonko nee na Sonko moo nekk responsable li jot a xew fii ci Sénégal li ñu jot a génn ci mois de mars bi te nee na luy njaag rek mooy njaag waaye tamit gis nañ ca beneen wàlla ba foofee ca Walfadjri salon d'honneur émission boobu nga xam ne waa Walfadjri ñoom tamit dañ koy def ci weeru koor bi waaye tamit gis nañ émission bi ki nga xam ne mooy Boubacar Seye nekk njiitu Horizon Sans Frontières Boubacar Seye nekk njiitu Horizon Sans Frontières moom nag def na ay révélation di xam ne yu bëree bëri yi nga xam ne jot na ko dund ci prison bi ginnaaw coow li doxoon fi ñu jàppe woon ko foofee ci aéroport waaye tamit liggéey bi nga xam ne mu ngi koy defal Sénégal nee na ba muy nekk Italie foofee ci Milan yàlla rek moo ko dimbale waaye as tuut rek mu doon ab góor jigéen waaye nag moom comme ab diinam mayu ko ak conviction am ak gëm-gëm gi mu amoon moo tax yàlla dimbale ko nee na am nañu ko jëloon jël ko di ko adopté ko yóbbu ko seen kër pour rek dimbale ko te yàlla tax ndekete yow ñooñu ñu bon la ne dañ koy utal liggéey ndekete yow waajuju noonu ab góor jigéen la waaye nee na yàlla rek moo ko musal ci mbir boobu ba tax na nee na moom liggéey bi muy def bu ko sénégalais xamoon ñu bëree bëri di leen ko bàyyi xel moom liggéey bi muy liggéey pour sénégalais la te ñu nekk bitim réew ñu ngi dund bu métti Boubacar Seye nag moom mi nga xam ne dafa am expérience bu baax a baax rawatina ak ci diaspora bi ndax tukki na dem na fu nekk rawatina foofee ci Italie dund bu mu fi dundoon nee na yàlla rek moo ko dimbali waaye su na ko toon yàlla heure bi kon góor jigéen lay doon mu nekk na ay révélation yu grave yi nga xam ne Boubacar Seye def na ko te def na ci liggéey wax joo xam ne jër na jàngat bu baax a baax a baax rawatina képp koo xam ne yaa ngi bitim réew wala yaa ngi fii nii mbokk yi bu ñu jógee ci loolu nag ñu waxtaane bitim réew ba tey ndax ab kawteef moo dal benn sénégalais bu nekk foofee ca Colombos moom nag Abdou Aziz Kane lay wuyoo moom ci biir otom am ñu doon xeex far yàlla bal yi nga xam ne moom ñenn ci ay américains ñu ngi ko doon dóorante bal boobu moo dal ci kawam mu dem wuyu ji boromam ñu koy ñaanal yàlla xare ko àjjana moom nag ñu ngi xam ne Abdou Aziz Kane moomu noonu moom ab doomu njum la bokk foofee fi nga xam ne moo nekk Matam sa Fuuta moom nag ñu ngi wax ne waajuram bu jigéen boo xam ne maamam la sax Salimata Tall ràññee nañ ko bu baax a baax ci APR bu njum moom nag moo ñàkk bakkanam foofee ci nga xam ne mooy Colombos di Amérique ñu koy ñaanal yàlla xare ko àjjana ginnaaw ab balu fetal bu dal ci kawam moom nag atam mi ngi tolloon ci 18 ans foofee ci Amérique ba tey rek ci mbir Ousmane Tounkara mi nga xam ne jot nañ ko téye ak yenn tuuma ñu tegoon ci kaw ndodam sénégalais yi nekk foofu nag jàpp nañ ci samedi bi ne dañuy def benn ndog boo xam ne dañ koy jagleel ki nga xam ne mooy Ousmane Tounkara waaye tamit wàcce ay kaamil waaye tamit waxtaan seen biir xool nit ñi nan la ñuy signé li nga xam ne mooy pétition boobu noonu rek su ko defee Ousmane Tounkara du dem benn yoon fi nga xam ne mooy Sénégal day toog foofu ci bitim réew continuer ay activités ñoom daal ñu ngi ciy dox yu am solo gis nañu daal ñoom loolu lañ xëyee di ko def fi nga xam ne moo nekk Amérique ci samedi bi nag lañ jox daje ñoom seen biir waaye bu ñu jógee ci loolu ñu waxtaan nag tamit ci koor gi ba tey ndax gis nañ ki nga xam ne mooy Rangu ak ginnaaw ab jàpp bi ñu ko fi jàppoon ci campenal fii ci Dakar ci prisonniers yi jigéen yi nga xam ne foofu la ñu nekk moom nag yóbbu na fa ay bagages am pour dimbale leen ci weeru koor bi mu nekk nag geste boo xam ne bu rafet la ñu bëri ñu koy rafetlu ndax Rangu mi ko xam ne ràññee woon nañ ko bu baax a baax moom moo jël ay bagages yu bëri jënd ko lu ci mel ni ay denrées alimentaires ak yenn ay bagages matériels yóbbul ko jigéen yi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu ci prison campenal mu nekk nag loo xam ne geste bu ñëpp rafetlu la Rangu moo def jëf ju rafet jooju noonu bu ñu jógee ci loolu nag ñu waxtaanee affaire muus bi fi jotoon a xew muus bi nga xam ne neen ñi dañ ko jàppe woon kaf ki nga xam ne moo nekkoon sekk ne muus bi dafa lekk li nga xam ne mooy ay pitaxam ak yenn ci ay ginaaram ba mu jëloon muus bi denc ko fenn ne daf ko def li nga xam ne mooy placé ko en garde à vue mu nekkoon nag garde à vue boobu noonu amoon coow ndax daf ko placé woon li nga xam ne moo nekk en garde à vue mbir bi bëri woon coow am benn youtubeur nag bu ci dugaloon ci mbir mi d'après information bi youtubeur boobu noonu daf ko jàppe woon ab foo ndekete sekk moom porté na plainte youtubeur boobu noonu ba ñu defeere ko au parquet mu nekk nag loo xam ne ñu bëri ngi ciy waxtaan ndax mbiru muus bi mujj naa doon nuire bu sérieux ndax jàpp nañ ci benn youtubeur ba defeere ko fi nga xam ne moo nekk ci parquet ba waaye kawteef ñu waxtaanee Kër Massar la xewe benn sarekier nag moom moo rey benn moromam ginnaaw ba mu ko dóoree li nga xam ne mooy ab paaka d'après les informations sarekier bi foofu la ko rey ci Kër Massar mu nekk nag loo xam ne yéeme na trop mi ngi xewee foofee fi nga xam ne mooy Kër Massar mu nekk loo xam ne daw na yaram trop waaye ba tey rek ñu waxtaan foofu ci 2S ki nga xam ne mooy Tounkara nekkoon ku ñu ràññee lool ci émission bi mu doon def foofee ci 2S d'après les informations tamit ñu ngi xam ne kenn seetaanatul émission
boobu noonu Tounkara bës bi mu amoon amatu ko ginnaaw bu mu duggee ci politique dem fekk ci nga xam ne mooy le président de la république son excellence monsieur Macky Sall boo xoolee ci réseaux sociaux yi Tounkara gars yi dañ koy tooñ di ko sànni xeer ginnaaw yenn yi nga xam ne def na ko ci politique ndax nag moom moo fi taxawoon di ŋàññi ñi nga xam ne mooy politiciens yi Sénégal waaye tamit di ci doon def liggéey bu am solo mu xëy suba rek dem ci li nga xam ne moo nekk le président de la république ba tax na nee nañ li nga xam ne moom la amoon mooy quota popularité bi mu amoon boo xoolee Tounkara fu mu ne nii moom mun nañ ne bu dee ñaar wala ñetti nit wala juróomi nit ñoo koy seetaan d'après les informations mbokk yi nees tuut ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo du jour ñu ñëwaat. mbokk yi lii moo fi gënoon a fës seen taxaw seetlu ginnaaw bañ leen sant asalaamaaleykum nag ba beneen yoon jërë ngeen jëf. maa ngi nuyu Sénégal yëpp musulman chrétien juif maa ngi nuyu ku nekk sa tur sa sant di leen baalu àq ci weeru sell wi muy shawru Ramadan weeru yàlla weeru ngëneel weeru jéggalaate weeru baalu àq na mooy koor gu baax gi soo gisee ba def vidéo yi teg suñu yaay muy ajaratu Fatou Lawbe suñu yaay ju baax suñu yaay ju gore suñu yaay ju yàgg ci aar suñu yaay ju defal aar suñu yaay yóbbu aar foo xam ne nit mësu ko fa yóbbu ci jigéen ñi muy Fatou Lawbe Lawbe yëpp a manko nga xam ne sagal na Lawbe yi teral na Lawbe yi dafa def sorti tey ma gis ko ci taximan man sax xaw ma noonu dafa def sorti xas ma c'est normal parce que xewee mel noonu xew yi dafa metti déjà taximan bi ne ma Pawlish man ko ma loo def Fatou man ko man du mat woon Fatou biy liggéey suñu kër la wala Fatou biy jaay mango sama kon bi toppaan dafa benn Fatou biy jaay beñe dugub man ko Fatou leboon naa ko de ma non Fatou Lawbe man ko lu mu def taximan bi tàppe YouTube gis ma ci xas-xas bu ñaaw waaye loo xam ne jarul xas li nekk la ñu wax am na ñeneen ñu ci nekk ñoo xam ne wax naa ne seen tur xamuñ ni sax xeew yi am na waaye dañoo nangu ne dañoo xeew yi yoo xam ne Fatou tuuti na xelam dal ndax mu xewaat Fatou su ma la tooyatee danga may jéggal way wi danga ko way ci jéggalaate wàññi ma tuuti Fatou bala moo xewaat ci man Fatou bala Pawlish tooñatee jéggal ma nga xam ne wax yi daf lay wax Fatou su ma la tooñatee nga xam ne jéggal ma li may wax yi daf lay wax li may cox xaw ma lu ma ci wax dara weesul Fatou mën ngaa xewaat yow xam nga ni di nga suñ borom mooy jël xew yi teg xew yi jarul ngay fiir ci xewu jàmbur bu ci fiir suñu borom xool li ko neex mu def fiiroo xewee metti Fatou xew yi nga xam xew yi nga miin jarul ngay yuuxu nit ñi dul la xewalaat xew jarul nga naan danga koo bëgg xew mooy xool li ko neex mu def ko ci doomu aadama xew yi suñu borom waxee xool li ko neex mu def mun ngaa way mën ngaa jooytoo doo xewaat man mi bés suba mën naa xewee waaye man damaa teel a invité sama xewee li may def ndax xewee metti li nga def ni nekkul dama la cee mexe de c'est normal ba nga xew ba xewetoo gën a metti mooy am ba amatoo Fatou va metti mais àdduna amul solo Fatou sama yaay nga sama xarit nga àdduna amul solo su ma la tooñante rek yaay jéggal ma soo paree nag wax ci yow damay bàyyi ba soo bi jeex ñu waxtaan tuuti yaay direct bi nag xam na du yàgg parce que show Ramadan lay ne weeru ngëneel te man bëgguma tooñ ci weeru Ramadan parce que weeru Ramadan dafa salissant weer bi dafa salissant weer boo xam ne dafa xaw a salissant loolu moo tax man gisoo sama jaaro yi dama ko tekki sama chaine bi tekki boo dama ko takk nii rek parce que or la parce que li ma lekk laa di jeex moo tax il faut ma géex mais géex boo xam ne du géex bu sauvage du géex bu xasaw géex bu ginaar laay géex en fait ak coca ak njóor ni ak sungu fa buy yaay comprendre na léegi nag posé ma tuuti ma wax ci Fatou tuuti nag xelam dal tuuti je suis fatigué nag sonn kenn du la sàgganee da xaaral tuuti ami ko la ku mën a way
déedéet génn ci loolu bu ko xewalaat bu ko teg bu ko muy xewaat ba nga bàyyi ko tuuti ci daaj tuuti. asalaamaaleykum nag sama yaay Fatou man Pawlish sa doom man Pawlish sa xaritu doom man Pawlish xam naa li ma la wax dalaa métti c'est normal mu métti la parce que xewee mel noonu c'est normal nga buudee wax ma lu la neex tani dana nekk ci Fatou amul lu ci nekk tani dana nekk ci Fatou sama yaay Fatou Lawbe ma nga lay jéggalu di la baalu ma lay sànni message yoo xam ne rek pour nga jàpp ko muy shaw Ramadan weeru jéggalaate weeru nga neen il faut nga nangu ni dangaa xeewi il faut nga nangu loolu boo ko nangoo Sénégalais dina la yërëm sax xewalaan la ñëw ma pour blâmer la Aliou may der gënoo ko gënoo Abou Cibolo gënoo Titi gënoo Abi Ndour gënoo Fallou Dieng ñoo nga xam ne dañoo xew ba xew waxuñu ci dara ma wax leen daloo xew amuñu lu ni kaas yow mii am fit nag yow mii saagoo ay wax tontu ma wax ma ci wax bu dépassé c'est normal parce que xew yi moo mel noonu man nag dama lay sànni message yu ndaw yoo xam ne danga maa offensé c'est trop bu nga wax sama yaay dafa salissant papa dafa salissant nga tudd samay waajur ci loo xam ne dafa yéeme te yow sama yaay nga ak sama yaay yow ba ngay jàng sama yaay gi liggéey fële Wakaam te ba ngay jàng ba ngay am bac sama yaay gi liggéey Wakaam di jaay ndox mu sedd xam nga ñu doonoo ñàkk suñu wàkk doonoo ñàkk boobu yow am nga bac li nga magee sama yaay kenn waxatu ko bari na aar bi ñi si jigéen ñëpp yaa leen mag mën ngaa xalaat mën nga ma tontu beneen ton muru ton bi war nga mën a tontu beneen mayonnaise bu dul mayonnaise bi war nga ma tontu ci beneen ñebbe ba ñebbe bi xam nga ton dafa am ak tontu ak ñebbe ak mayonnaise léegi dama lay wax ma tontu la tuuti rek te nga jéggal ma te nag soo fayuwaatee du ma ak yow koor gi la parce que koor gi laa lay bàyyal man moom man tey laa xam nag maa tontu soo ko xamoon bu njëb dinaa la tontu mais tey bu tax ci ma am Pawlish expliqué ma xaw ma ne sax dafa mel ne dangaa tontu ma tontu bu sali saa nga tontu dégg na dafa mel ni fa dangaa tontu en plus dangaa reposé ba wax bu ñaaw léegi nag man du ma wax ju ñaaw dama lay dolli ñaari message Fatou sama yaay nga looy bañ ci tani dana nekku ci soo xewee di tani kay wàcc nga boo xewee di tani ba wàcc nga parce que boobu rab la ngay tani te borom rab nga te yow da ngay gis boo tanee bu man boo tanee parce que yow man ñoo ma ciblé ne Fatou day tani ñi nga dëkkal ñoo ma ciblé ne ma Pawlish Fatou Lawbe day tani dana nekk ci yaay boy tani yaa ngi jaay laa ko bisaab da koy sant yàlla la di jaay laa ko sanga lu sant yàlla la di jaay ngalax lu sant yàlla la bu la neexee nga yokk ci màdd parce que màdd xale yi dañ ko bëgg bu naan kaan dem jënd màdd ci Fatou Lawbe ñu dem jënd ci màdd Fatou Lawbe mën ngaa xewaat parce que màdd dafa siiw wala nga jaay tool waaw moment bi ndax wala war a jaay pour génn ci xëdd boo jaay xëdd da ngay xewaat ñu dem ci Fatou jëndi xëdd nga jaay xëdd yaay boo jaay xëdd nañ kii mais dama ne nga karmat parce que moo nekkee jaay xëdd di ma tontu da ngay karmat de salaatu xëy na mi ne noonu mi ngay yeewu nit ñi kii sa xëdd làmb léegi bu ma tontul moom damay xam ni boo jaay xëdd dina jar te di nga gën a xewaat te bis bi loo ci ñaan yàlla dina ko def jaayal xëdd soo bëggee xewaat yaay ok fa yaa may déglu fa yaa ngi may déglu chebe kay na chebe. mbokk yi lii moo fi gënoon a fës seen taxaw seetlu ginnaaw bañ leen sante di leen gërëm di leen ñaan kooru jàmm di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Baatu Xol bi Dakar Live TV jërë ngeen jëf.